inda zikri saalihin tatanazzalu rahmat tey ñu war a waxtaane góor gu màgg te góor yàlla dañ ne bu ñuy tudd góor yàlla yi yërmande day wàcc ci dëkk waaye naataange day wàcc ci dëgg ñu war a waxtaane sëriñ Abdourahmane Bou ci ñaari jikko yu mu làmboo woon bu ci njëkk di fonk doomu aadama googu noonu sëñ Abdou amoon benn naaru gànnaar bu baax bëri xam-xam nekkoon ci dëkkam li ñuy wax ni ñu ngi ko jëlee ci Pape Bay mu jëlee ko ci Ndiine Diouf sëñ Abdou daal koy booleeg Ndiine Diouf mu dem hôpital pour ñu xool wér-gu-yaramam bañ demee médecin ba daan ne sëñ Abdou jarul nga ciy def sa xaalis ndax kii àppam lay xaar sëriñ Abdou cag tabe ga waaye cag yërmande ga cag baax ga daan ne ko dundu doomu aadama waaye dundu borom xam-xam ñetti fan moo gën àdduna ak lu ci biir foofu da nga fay xamee ni sëñ Abdou ku fonkoon doomu aadama la waaye tamit ku joxoon doomu aadama cër la beneen bi mooy sëñ Abdou ku amoon masuliya la waaye ku amoon responsabilité la waaye ko doon doxe la ko doon jëfe la ci biir loolu da ngay gis ni sëñ Abdou dafa yërëmoon njabootam da leen doon jàppale ci ñu war a jàng ñu jàng li ñu war a dundee mu def lépp ba sëñ Abdou ci biir jàppale njaboot googu ba ñu nekk ci biir dëkk beeg fépp dañuy wax naan sëñ Abdou da daan toog ci borom ndawal ga ku ci romb amoo mu jënd dagal la bañ na sëñ Abdou sax amul woon poos moo tax ñu tuddee ko abul masakina murabbil awliya yi kooku mooy sëñ Abdourahmane Bou ci biir loolu da ngay gis si masuliya sëñ Abdou bi nga xamante ni làmboo woon na ko ba mu nekkee Casamance di fa dox bu rëy boobu noonu nekk fa magam ja Cheikh Al Becaye da ko wóolu xam ne kii mun naa doxal dëkk bi mu jox ko lépp luy masuliya lépp luy responsable ci dëkk bi sëñ Abdou di ko doxal ko ci doxal gu am solo moo tax ngay gis foo gis taalibe sëñ Abdou da nga koy xàmmee ci responsabilité feer gi mu feer ci sëñ Abdou bëgg gi mu bëgg sëñ Abdou loolee wax lu sëñ Abdou gisuñu ko wasalaamualeykum wa rahmatullah